Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. yéen bokki jullit bokki taalibe yi fi teew seen mbokkum jullit seen mbokkum taalibe Sëriñ Fallilu Silla moom sëñ Maxtaar Silla moom soxna Marema Kunta Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mooy bëgg a wax ak yéen kàddu gi may bëgg a yëkkati nag ñii nga xam ne ñoo ma ko yëkkatiloo ñoo ma dàq wax ñoo ma ëpp xam-xam ñoo ma gën a xam li ñuy wax waaye da dina mbooloo bu teewee faaw ñu jël seen kàddu jox ko kenn ne ko yëkkati ñu suñ kàddu santal ñu njabootu Sëriñ Tuubaa gi toog kàddu yi may bëgg a yëkkati sëñ Aroona Mbàkke moom Sëriñ Murtala mii mooy Sëriñ Tuubaa ci suñ jataay bii ndax mooy doomi Sëriñ Murtala kon yàlla fi yàgg te wér sëñ Murtala Mbàkke mii toog di doomi Sëriñ Mbàkke Madina ñëw fekke si màggalu sëñ Mbàkke Madina gii loolu kum doy dara dootu la doy ci àdduna ndax sëñ Murtala mii mooy caatum sëñ Mbàkke Madina te am néeg ku la fa mujj moo la gën a xam la nekk ca biir néeg ba ndax loolu Sëriñ Fallu Mbàkke moo ko daan wax naan sëñ Murtala mooy sëñ Tuubaa ci ñun ndax moo ñu mujj ci néeg kon war ngeen a sant yàlla bi ngeen wootee màggalu sëñ Mbàkke Madina caatum sëñ Mbàkke Madina fekk moo tax képp ku nekk ci réew mii ak foo mën a nekk waroon ngaa sol saw daal di ñëw siyaare si ndax bàyyam day ci mag ñi la bokk waaye ci njabootu Sëriñ Tuubaa la bokk kàddu yii may bëgg a yëkkati nag xool leen ñii toog fii di njabootu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall rek ndax sëñ Modou Mbàkke mii toog doomi Sëriñ Saliou Mbàkke la moom Cheikh Mouhamadou Fadal sëñ Moustapha mii toog doomi sëñ Bass Khoudia Dieng la moom Sëriñ Bara sëñ Jili mii toog di doomi Sëriñ Matar Bousso mi nga xam ne moom mujj doon xalifab sëñ Mbàkke Bousso ci ay doomam sëñ Assane Fall ñoom ñi ngi nii toog di doomi sëñ Modou Aminta Fall mi nga xam ne ñun ñi nekkoon Xelcom day xam nañ ne liggéeyal na Sëriñ Touba wax naa ko ci ibise ne ko man rek ku yaroo ni sëñ Modou Aminta Fall ba ma juddoo léegi mosuma ko gis koo xam ne foo ko fekk day barke tànkame du yëkkati kàddu mukk te saa soo dikkee bokk ci Sëriñ Touba mu jox la loo xam ne mën naa faj say aju sëñ Modou Aminta Fall laa ko ma gis te man sëñ Saliou Mbàkke moo ma yar am naa ñaar fukki at ak juróom-ñaar kër Sëriñ Saliou mbooleem ku doonoon jàmbaar Xelcom wala ku fa mënoon rek bokk xam naa ko waaye sëñ Modou Aminta Fall la mënoon ci liggéeyu Xelcom loolu amul lenn lu ma ci sikki sàkk wala lu may nattal sëñ Jili Mbàkke mii mi ngi nii toog di sama mbokk di sama rakk baayam liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad ba làq ngërëmam nga xam ne koo gis rek Sëriñ Abdou Lahad ngay gis sëñ Modou Mbàkkeem sëñ Aboo ngi nii toog moom Cheikh Mouhamadul Fadal soxna ummi moom sëñ Modou Boussa Dieng mi ngi nii toog ak soxna Khoudia Mbàkkeem sëñ Modou Moustapha soxna ummi nag maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax ndax man njabootu Sëriñ Touba bu jigéen gi dama leen a fonk ndax doomi Sëriñ Touba ju jigéen a jur sama baay kon noo ngi lay siyaarati di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax sëñ Adi noo ngi jaarale mbooleem siyaarub sëriñ si ci saw tur ndax dañoo wax ne il bii nu nekk yaa fi nekkal Sëriñ Touba yaay njiitul dongo yi kon noo ngi lay siyaare bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la wan ne ginnaaw sëriñ si yaa fi sëñ Sidi Maxtaar ndax jëwriñ moom topp ci kawam rek lañ ci xam ma bëgg bala maa jot li cant sëriñ bi nag junj leen ay baat yu néew ci Sëriñ Mbàkke Madina ba ngeen xam ne màggalu Sëriñ Mbàkke Madina du ay caaxaan léegi ñu ngi waxtaan ci biir néeg bi di waxtaan ci jaar-jaari Sëriñ Mbàkke Madina ma ne leen ñett yi rek doon na ci Sëriñ Mbàkke Madina koo xam ne bi mu ganee jamono
way juróom wa di sëñ Modou Moustapha di jàmbaar joo xam ne lim def ci yoonu murit kenn dootu ko defati ci àdduna toog ba mu yàgg mu daan ne doom de ñett la ci yàlla suñu borom di joxe doom joo xam ne dangaa liggéeyal yàlla ba mu fayal ak doom joo xam ne yàlla dala koo gënee ak doom joo xam ne yàlla dala koo nattoo yàlla ñu ci yàlla musal ndax sëñ bee di soññee de xam na ne bari na doom yoo xam ne suñu borom nattoo nañu ko fi mu ne am na ñu mu ko nattoo ci kaw suuf sëñ Modou Moustapha teg ne man de sëñ Mbàkke Madina mii liggéeyul ma yàlla lu tax mu fayee ma sëñ Mbàkke Madina kon daf ma koo gën a jox ma ko loolu kum du dara dootu la doy bi mu jàngee ba am njàngam àgg mu mel ni day doxantoog ab tànkam di siyaare ji gaa yu baax yi dem na fekk maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru Musi bi mu ko siyaare njabootu Seex Rafal gépp a ngi fii toog ñu wax ne sëñ Mbàkke Madina dafa xëy dem ca maam Thierno Birahim di ko siyaare bi mu siyaare jee sëñ maam Thierno fekk boobu sëñ Mbàkke Madina tout tànk la buy soog a jógee ci am njàng yàlla dogal am taalibe maam Thierno Birahim bu wàcc ab liggéey ñoom sëñ Modou Awa Balla sëñ Seex Awa Balla mag ñëpp toog maam Thierno yebal sëñ Mbàkke Madina demal taxawul ma ba mu koy taxaw ñi ne ci ginnaaw ñi ci ëpp ñoo ko mag foofu biñ noppee coow loolu bari loolu ci biir dëkk bi ba mu egsi ci maam Thierno Birahim mu daan ne am néew de képp ku koy jullee dara warut a dox sa digganteeg sa borom te sëñ Mbàkke Madina amul lu dox digganteem ak boromam kooku buñ koy màggalal jar na sol daldi weñ di ko doxee ba mu xar xoolal bi nga xam ne wàcc na ab liggéey njabootu Serigne Touba gépp toog ku dul Serigne Saliou Mbacke keroog dañ koy denc fa la fekk bañ ko dencee ba def ñaan yi ba noppi sëñ Abdoulaye dafa jóg taxaw daal ne sëñ Mbacke Madina mi tëdd fii tey fii mu bàyyi ko day man Abdoulaye mii xam ko fi gën fële mu jëm itam day dana fii mu bàyyi ko bàyyiwu fi ku ko gën fële mu jëm itam ba Abdoulaye xam ma kenn ku ko fa gën te xoolal fa mu jëm ñam fa fekk di mu baree mu ne fii mu bàyyi ko bàyyiwu fi doomu aadama boo xam ne yaa gën sëñ Mbàkke Madina fële mu jëm itam man Abdoulaye Mbàkke mii xuma kenn ku gën sëñ Mbàkke Madina kooku buñ koy màggalal sol jar na sol dalli weñ di ko doxee ba mu xam ñi ngi naan ay kiimaan daanaka jërta wax waaye am na loo xam ne ci ab junj bu gàtt jar na léeg-léeg nga di ko nettali bañ xam kan mooy Serigne Touba ak njabootam am na ku nettali ci biir jataay bi fi ñu toogoon ne sëñ Mbàkke Madina dañ doon julli muy jiite ba mu yàgg ponkalum ñàngoor di balalali ci àll bi wut si leen ñëpp ne tekk kenn ñi mu wut a daw jaan di daw ba dugg ci ron tappi bi nga xam ne ci la sëñ Mbàkke Madina toog ca romb jaan bi mu jullee ba sëlmal am benn sang bu jóg wuti aw yet ngir bëgg a lor jaan jooju sëñ Mbàkke Madina ne ko ana lum doonoon mu ne ko saay-saay bi dugg fii de moom laa bëgg a lor mu ne ko seet ko ba xam mu seet ko fekk jaan ja dee ba woo koŋ mu daan ne alxuraan jii may jàng de tax na lépp luy lore bu jëm see ci man bëgg maa lor bala moo egsi dana lor kooku mooy sëñ Mbàkke Madina fetal gi itam nee na ma nettali ko nit day jaay fetal gi ki sëñ Mbàkke Madina wan ko fetal gi mu téye ko ci ñaari loxo mi tedd xool ko ci wet gu ne waaja dem di jaay fetal gi kum ko jox ngay essayé taal fetal gi mënta tàkk waa ji am ci ak jaaxle dellu si ak sëñ Mbàkke Madina wax ko ko mu ne ko bi mu tegee sama loxo yi de la noppee loree ci àdduna seetal leen ma lool rek koo xam ne nit day jaay fetal dikk wan la fetal gi ngir bëgg nga ñaanal ko ci ngir fetal gi gaaw a jar téye gën ko téye tax na fetal gi kenn mënatu koo tiiri ci àdduna ba mu tàkk waa ji dellu siwaat mu ne ko tege gi mu tege ci sama loxo moo tax mënatut a lore kii de kenn la ci sëti Serigne Touba yi di Serigne Mbàkke Madina kon sëñ Mourtala yaa baax baay billaahi sa baay kenn gënu ko ci àdduna te loolu mag ñëpp seeral nañ ko waaye yow de ku la gis xam ne sëñ Mbàkke Madina mooy sa baay bi mu dikkee dama ko forcé ba jóg taxaw
faaw nga jóg toog fii ci diggante sëñ Arouna ak sëñ Modou Mbacke mii mu ne ma lu ma sañut ca Touba ñimiwu ma koo def fii ci àll lu ma sañut ca Touba sañu ko ca Touba kon warut a dëgër fii ba di ko def fii ci àll bi lii la ma wax ne ma lu ma sañut ca Touba ñimiwu ma koo def ci àll bi Mbacke nii la ñuy toppantee te ku la gis xam ne sëñ Mbacke Madina sa bàyyi sëriñ si la nii di sama mbokk di borom xam-xam bu mag a mag boo xam ne fu mu waxee ñu déglu ko mi ngi nii toog sëñ Xaadim Kebe na nga sant yàlla bu baax a baax man de tey lañ mas a jàkkaarloo toog ma ak yow di wax waaye am na ñoo xam ne su may wax ak ñoom dama naa leen Xaadim Kebe de ku mag di teral te mag di jàngaloo la ndax képp koo xam ne ki fi nekkal Serigne Touba jàkkaarloo naa yow ba wax ci yow ay kàddu ci mbirum njàng lépp lu la waaye defloo tiyaaba rek la ciy jële waaye du ciy jële bàkkaar man de gis naa ci internet bi nga sukk ci tànk sëñ Mouda ci xalifa général de Mouride di jàng muy mingi ngay jàng muy mingi ba mu yàgg bi nga noppee mu am kum déy ma gis kooku yëkkateeb ambuloo jox ko sëñ Sidi Maxtaar mu jëlaat ambuloo ba jox la ko kon xaw ma loo séq ak moom waaye Serigne Touba teg na la loxo na nga góorgóorlu bu baax a baax mbokki julli di fi teew nag li ma sëriñ bi wax ne naa ci waxtaan ak yéen mooy li nga xam ne moo nu fi indi bàyyi nu fi yàlla bi mu ñuy bind nu foto xutoon mu bind nu bi mu ñuy bind ñuy caaxaante xutoon ñu bind nu lana taxoon suñu borom bind nu mooy ñu jaamu yàlla te boole koog di liggéey fu ma toll dama koy wax ci àdduna sëñ Adi maa fi ñëwoon lan 2011 ne leen sëñ Fallou Sylla laa tudd di doomi sëñ Matar Sylla moom soxna ma dema kuntam sëñ Touba tegoon ca it ne leen sëñ Saliou Mbacke ma yar am naa ñaar fukki at ak juróom-ñaar kër Serigne Saliou bi may ñibbi si soxna ak ay doom laa jëlee kër Serigne Saliou ñibbi sama kër Baye waaye la Serigne Saliou Mbacke daan wax ci loolu fu ma toll moom laay barkeeloo di ko wax na ngeen góorgóor lu baax ci nangoo liggéey na ngeen góorgóor lu baax ci jaamu yàlla te xam ne seen bët yi bu mu gis ak mooy yàlla bari seen bët ba ngeen jàpp ne mooy yàlla lu dagan la te seen doom yi ngeen jël leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqima am na ku toog fii léegi ne seen doom yi indi leen fii ñu jàng alxuraan Serigne Saliou du jóg ci kaw suuf mukk ci àdduna yoon wam tege woon képp ku ci tege rek bu ëllëgee yomal xiyam boo fëggee buntu bi Serigne Touba lay ubbi noonu de bi nekkee ci daara ji di jàng ak bëgg a jàngale bi Serigne Saliou di doon Serigne Touba kër Serigne Saliou Mbacke la nu fekk ba mu doonee Serigne Touba dafa toog diir bu néew ci li ma bëgg a nettali ci ngeen indi seen doom yi fii ci daara ji sëñ bi diir bu néew la ci toog yéen ñii ñëpp fekk ngeen ko dégg ngeen ko mu wax ci rajo yi ne damaa bëgg ngeen andil ma ko ne ma def ci ñoom li Serigne Touba defoon ci mag ñi daal di cay teg donte yëwumu ko ngir tudd gi mu ci tudd Serigne Touba ñu di fa sotti gone yi ba ñun ñii yor gone yi xamatuñ lu ñuy def gone yi benn bi Serigne Saliou yónnee wooluñu ñun ñu bare bare ñoo xam ne ay jëwriñ lañ ci daara yi bañ dikkee fekk ko Touba sukk ci kanamam lan la ñu wax mooy damaa bëgg a waxtaan ak yéen ndax man day Serigne Touba daf may liggéeyloo ci ndaw ñi te lii may def làmmutuwuma ko ndax Serigne Touba ma ko digal lii la nu Serigne Saliou wax yéen ñi nga xam ne damaa taxawoon ak yéen nag ba am ci yéen yaakaar waxut ba ngeen am ngër sama ngërëm de damaa taxawoon ak yéen ba am ci yéen yaakaar ngeen xam ne bi may tàmbali liggéey bi boobu li ëpp ci njabootu Serigne Touba ñi ngi fi te ñoo ma féete woon ak mag moo tax ni ma ko bëggee ma ne woon ko noonu waaye suñu borom mi dogal jël na leen ñoom ñëpp daal di tàllal loxo bi ne yoon wi tege ci sama loxo bii tey kon ni mënoon a tërbiya man koo yaree man koo jàngalee adduna bépp riir nañ wuti ko kon mënatu mu daal ne dama bëgg ngeen jaxasoon ma ak gone yi ma bëgg képp kuñ fi indeeti te amul lu mat fukki at ngeen dellool ma ko ay waajuram mu téel ma ko képp kuñ fi indi mu am fukki at dana kuñ fi indeeti te amul fukki at delloo leen ma ko ay waajuram mu téel ma ko ndax koo xam ne li war ci moom bàyyam mënu ko yaayam ma ko man saa suñ ko indee ci daara ji dana sonn waaye dana leen sonal koo xam ne bu jant bi sooyee boo ko yéewut du reer fa mu tëdd boo ko fa jëlewut fa lay fanaan bu tubayam xotti ko mënu koo defaraat mën naa am sax bu yàkkamtee ci bëgg a faj ay aajo def ko ci tubayam moo tax sëriñ bi nañu koo xam ne li war ci moom bàyyam mënu ko yaayam ma ko man saa suñ ko indee ci daara ji dana sonn waaye dana leen sonal daane dama bëgg ku ñu andi ci daara ji ba ma nangu mu dem ca daara ja lenn rek laa bëgg ci moom mooy ngeen yaral ma ko yar bi nag mooy li sëñ bii di def bam ne ñu ngeen yaral ma ko daf ñoo détaillé nan la ñuy yare doomu aadama damaa bëgg bu dikkee ngeen jàngal ko alxuraan te bañ koo fitnaal
kon képp ku sukk ci sa daara ji di jàng alxuraan rek bu ko fitnaal mukk ci àdduna ndax Serigne Saliou ku bañoon ku dóor ay gone la nag ma ko jàngalal alxuraan te bañ koo fitnaal bu dem tool jotee nay dem tool alxamis ak àjjuma dañuy jàng xasida te di ko mokkal jàng xasida di ko mokkal te di ko yëkkati képp kuy am murit te man ko war nga koy def alxamis ak àjjuma dañuy jàng xasida te di ko mokkal saa su jant bi sooyee nañ ko yëkkati lii la nu Serigne Saliou Mbacké waxoon ne noonu la bëgg ñu yarale ko gone yi yar bi ñeenti point dong la mooy di ko jàngal alxuraan bañ koo fitnaal bu dem tool jotee nay dem tool alxamis ak àjjuma dañuy jàng xasida te di ko mokkal saa su jant bi sooyee nañ ko yëkkati na tekk ba mu yàgg mu ne lii de ku ci nekk ba ma noppi ci yow foo mën a dem ci àdduna da nga mënal sa bopp mënal say bopp waaye man mii toog de mënal naa sama bopp te mënal naa samay bopp kon sëñ Saliou yàlla nañu ko yàlla fayal ma bëgg seen doom yii ngeen am ci réew mii wala ku ngeen andi ci biir réew mi rikk bu leen ko bàyyi mu dugg ci tubaab yi bay sànq jàng alxuraan neex na te yomb na te yéen day Serigne Touba ubbil na leen fi buntu boo xam ne ñu ko am jafe na lool am daara juñ mën a toog di fa jàngale alxuraan am daara juñ mën a toog lépp lu ñuy def ci yoonu murid di ko fa defee loolu ku ko am war ngaa jël say doom indi leen fii ñuy jàng alxuraan waaye ponkulum njëmb moo xam daanaka ab tubaab la bari na ñoo xam ne seeni doom dégguñu wolof te loolu dara jëru ko ci àdduna te seen daayira bii ngeen fonk bu baax a baax a baax a baax sëñ Adi nii ngeen di soññee dama leen di doñeel soññ bi rek daayira yii mooy Serigne Touba ci yéen loo xam ne saa suñ ko dajalee ren ba déwén nan lañ koy def mooy yëpp ki fi nekkal Serigne Touba fan la leen koy dugalal mooy fi liggéeyub Serigne Touba bi toll loolu ku sàggan bu bokkoo ci perte nga te bu ëllëgee yomal xiyam doo gisee ak Serigne Touba war ngeen sax léeg-léeg ngeen toog ba mu yàgg ngeen gis jëmm joo xam ne lu mat weer a ngi ñëwut daayira ngeen jar na di ko yedd ba keroog muy ñëw daayira juróomi dërëm yi mu teg ci daayira bi tiyaaba ju mu ci am nga am ci tiyaaba ju ni toll kuy ñëw daayira ba mu yàgg ñëwatul jar na di wut délégation ñu dem di ko seeti laaj ko ba xam lu ko xew ndax mbaa jàmm la sëñ Abdou Khadir fan la daan xamee ku baax mooy kuy ñëw ci jàkka ji saa su geesoo ñi may gis ci jàkka ji mënoo wax ci àdduna mukk si kus kooku seen daayira yi ci la ñuy nàmpataloo ci Serigne Touba man ngay wéet di wéet ba mu yàgg nga dikk ci daayira yi xool si Adi Touré mii mu leer na li moo la njëkk ci réew mi téeméeri junni yoon te amutuk soppeeku dana tax bu ëllëgee boo demee nga gën a góorgóorlu daayira yi ñooy Serigne Touba ci yéen Serigne bi nee na ngeen fonk daayira yi bu baax a baax a baax a baax te xam ne daayira yi Serigne Touba ci yéen njabootu Serigne Touba ak Cheikh Rafal gii di fi ñëw fu ma toll dama koy wax ci àdduna Serigne Touba sama maam te muy dëgg saa soo saxee ci ab jub loo bëgg ci àdduna Serigne Touba defal la kon dikk gii ñuy ñëw ci yéen jaam ñi rek lañ bëgg a jariñ ndax njabootu Serigne Touba gu ma gee fi waroon a ñëw seen i tànk diis na ba matut ñu fay ñëw ñoom ñii ñu sol seen dàll yi di leen xool ak yërmal ma bëgg fépp fuñ dikk ab daayira bu mën a doon lépp lu ngeen am na ngeen leen ko terale giñ naa ci Serigne Touba Mbacké ne ñoom de fu ñuy toog di waxtaan fenn fu ne ñu naan ah dëkk sàngam de dara nekku fa bu yàggee dara dootu fa nekkat ndax ñii Serigne Touba seen maam te nit du fonk doomu aadama bàyyi ak njabootu mukk ci àdduna ma di leen sant ci fànn googu di leen gërëm sëñ Adi lan 2011 bi ma fi ñëwee li may tëjee samay wax damaa ñëw fi daanaka booba ci daara ji laay soog a jóge ne leen sëñ Matar Sylla moom soxna Mariama Kunta Mbacké moom Serigne Touba moo ma jur tey jii maay xalifa ba ci kaw suuf yàlla dogal ma doon tarbiyee sëñ Saliou ba mu yeewi ma dikk fekk sama baay ne ci ay sémbu yu mag a mag a mag a mag yoo xam ne adduna bi daanaka kenn nattableetu ko bu dee ci rajo yi def naa ko ci bu dee ci télévision yi def naa ko ci bu dee ci internet bi def naa ko ci bu dee wër itam fu ma mën a dem ci adduna na ma fa demee woon daaw ak daaw jég ni laa fi dellu si waat sama baay Serigne Touba sëñ Saliou yëkkati ñaar téeméeri kër ci yoonu Darou Rahman jox ko ne ko lii cërub soxna Mariama Kunta li ci Touba sama baay ne man de fas yéene naa fee liggéeyal sama maam jumaa joo xam ne deuxième grande mosquée de Touba laa koy tuddee ndax dama bëgg lu dul jumaay Touba ji rek sama jumaa ji ko yëpp ne ca di nab na bi ca jumaa ja di nab na bi ca jumaa ja bañ toll ci sëkk bi sama baay wàcc ab liggéey bàyyi ñu njaboot gépp mancé nag fas yéene àggali liggéey bi man mii di wax ak yéen def naa lu ma téeméeri million ci jumaa ji te ñàkk donga yi képp ci moom bayuma góoruma yëttuma ñàkk donga yi ci laa ko defee nan laa ko ci defee mooy wut ay carte banque ndax sama baay dafa waxoon ne Serigne Touba dafa nekk Gabon tubaab bi téye ko fa néeg mu samp ñetti bant ci buntu néegam saa su waxtu julli jotee mu dikk daal di julli foofu tubaab bi yëg ko ñëw buddi bant yee sànni
yii lycée ma nga xam ne moo doon kaasal Serigne Touba ca loolee tubaab yi dañ ko jaar daan ba sanctionné ko sama baay da ñetti bant yi man Matar Sylla de fas yéene naa ji jël benn bant samp ko fii ci Touba pexe ma ca def nag lu mu néew fi ne danañ ci defaat ñaar téeméeri million ay carte barkeelu rek laa ko wutal yoo xam ne du ma noppi du ma jékki mukk ci adduna ndax bu noppeeg jékki doon àggale ab liggéey sëñ Sidi Maxtaar ak sëñ Muntaxa fuñ toll duñ soññee ci ñaari soorool yi ak jumaay Ndakaaru ma wutal ko carte barkeelu yoo xam ne nii laa ko wutee at mu ne 5 euros laa ko daan wecc ko ngir bëgg ñëpp jàppale ma ci waaye changé naa ko léegi 10 euros laa koy def ndax kenn ku ne am nga yéenee liggéeyal Serigne Touba juma ndax yéen ñi ku ci yoroon ay milliards su ma di jox ko mbindee fi ku ci mën a barkeelu rek mu barkeelu maa ngi ñaan ci kàttanu Serigne Touba nag képp koo xam ne dugal nga ci saw ñax lépp loo xam ne am nga ko mu barkeel loo yaakaaroon ne danga bëgg nga ko rek Serigne Touba defal la ko man day sëtub Serigne Touba laa boo xam ne am naa sañ-sañu dikk ci taalibe Serigne Touba yi ne leen Serigne Touba laa yaakaar ci lii laa nekk jërëjëf sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Mbacke ramata sama mbokk maa ngi lay siyaare bu baax a baax jërëjëf Mbacke jërëjëf noo ngi leen di sant kon di leen gërëm ci turu sëñ Mourtala mii noo ngi leen di sant di leen gërëm ci turu sëñ Arouna Mbacke mii noo ngi leen di sant di leen gërëm ci turu mboolem njabootu Serigne Touba gi nekk fii sëñ Xaadim jërëjëf yàlla na la yàlla fay kon ginnaaw jotaay bi dafa xat temps bi yàgg na ma bëgg yéen ñëpp ngeen maase ñaanal ma liggéey bii may liggéeyal Serigne Touba sun borom jox ma ay moyens yu ma ko mën a liggéeyee man nag du ma dem ci ay naar du ma dem ci ay bayar do foo ci taalibi Serigne Touba yi rek lay dem nga xam naa ne lépp lu ma bëgg taalibi Serigne Touba yi mën nañ ko maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen balu ak wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu sëñ Mourtala lépp loo ma bëgg a waxloo lu ma ci wax ci lu nur lu dëng sama ñàkk fulla ak sama ñàkk fayda ak sama gàttu xam-xama ko waral waaye biñ nekkee ci biir néeg bi li nga ma wax ne ma waxal ma ko mbooloo mi wallaahi alxasim moo ma ko gën a mën a wax ndax moo ma ëpp xam-xam moo ma gën a jege Serigne Touba mbokk yi jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.